jamono ji foo dem wax ji benn la coow li ñépp nee nañu mooy naturel jus KSS naturel jus KSS kër Serigne Saliou le croissant chaud moo ñu ko andil mu di ay jus 100% naturel dara raxu ko du colorant du ingrédient artificiel du conservateur neex ba jéggi dayoo naturel jus KSS am nañu ko ci bisaab bu xonq wala ci bisaab bu weex jus Dakar bi am nañu cocktail buy bisaab gingembre citron maanaam buy bi la ñu jël boole ko ak lingom mu di cocktail boo xam ne dara gënu ko ci yaramu doomu aadama am nañu ko ci bisaab ak buy ci ditax ci orange ba ci cocktail simple lépp nag di jus 100% naturel naturel jus KSS dalay jox cawarte di la dolli ay vitamines bu dee da nga am ay gan te bëgg ngan gi neex lool taamul naturel jus KSS boo amee xew te bëgg ku fa ñëw bëgg taamul naturel jus KSS ndogu sax léegi bala muy neex dëgg dafay ànd ak naturel jus KSS kër Serigne Saliou le croissant chaud moo ñu indil lu neex lii commande boo ci bëgg ak nu quantité bi toll jokkool ak KSS le croissant chaud sa aajo dina faju 33 974 24 24 33 974 24 24 wala 78 461 58 58 78 461 58 58 Jannatul Mahwa ci 30 ndongolo bi fa la ñu nekk waaye am nañu ay livreur yu disponible 24 heures sur 24 fu ngeen mën di nekk ci Touba ak li ko wër bu ngeen yittewoo naturel jus KSS mën ngeen a woote commandé ñu livrer leen ko 33 974 24 24 78 461 58 58. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey la aljuma di fukki fan ci weeru koor di fukkeelu guddi ga ak benn sëriñ bi nee na sopp nañu ku ca julli ñeenti rakk ñaari salmal lay doon rakka bu ca teg nga tari ca fatiha benn yoon inna ansalnaahu fi laylatil xadri juróom-ñaari yoon xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon suratul ixlaas juróom-ñaari yoon boo salmalee nga wax laa hawla wala quwwata illa billahi ali ashim juróom-ñaar fukki yoon 70 boo paree nga teg ca allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim juróom-ñaar fukki yoon 70 sëriñ bi nee na ku ko def incha allahu rabbi dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj te dees na ko ca bindal ca lam doon tole laaye june jaamu yàlla at te dees na ko bindal tuyaabay ku goreel junni jaam ki leen koy baaxee di seen mbokkum taalube Assane Mbacké Nasrullah ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag